أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخ اهدري لنا بهذا المعذر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. gannaaw bay sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ndokkeel suñu bopp di ndokkeel mboolem jullit bu mën a nekk ci àddina bi ci weer yi nga xamante ni mooy weer bu gën a tedd ci weer yi muy weer la boo xamante ni weer bu bari ay ngëneel moo tax yàlla jël ko def ko mu gën ci weer yi wax yàlla moom mooy bind lu ko neex waaye mooy tànn ci mbir yëpp xool lu ko neex mu tànn ko mu féetee mbir yëpp kaw ndax wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaaru yàlla mooy bind lépp waaye mooy tànn lu ko neex mu jël ko gënale ko ci kaw ñëpp comme li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindee bi bis yëpp aljuma moom moo gën ci bis yi guddi yëpp laylatul xadri moo gën ci guddi yëpp kadaalika tamit shuhur yëpp shahr ramadan moo gën ci mbooleem weer yëpp moo tax weer la woo xamante ni lépp loo ci def rek yàlla doolu koy fulalal loolu lay fay benn dalay fay lu ëpp ngir weer bi moo tax ndax barab weer la boo xamante ni heure bi yëpp heure nangu ñaan la ndax dañ ne nit ki bu ooree rek maanaam bu demee ba dog loolu nangu ñaan la sans muy toog di ñaan sax am na ñaan nga nangu ngir koor gu nekkoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xamante ni kaana ajwada naasi
wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan nekkoon na koo xamante ni ku tabe la waaye su koor ñëwaan dafay gën a tabe lépp lu muy def ci lu baax du koy gën a fulani ngir weer mu tombeek moo tax kadaalika tamit loolu ñun lay jàngal ku nekk suñu rek lépp la doon def muy lu baax su koor jotee na ko gën a feddali gën koo def bu baax a baax ndax tiyaaw moo ëpp tiyaaw boo xamante ni bokkut ak weeru koor moo tax suñu mbokk suñu nijaay di cubb mu baay bi nga xamante ni ku yàlla dafal tawfiix la mu ànd ak xaritam Ousmane cubb ku ñëpp maam muy madrasatu alxaaji Moussa Ndiénu cubb mooy xale yi nga xamante ni ngeen gis ñu toog nii ak Oustaz Dramé ak Dame Faye ñoom ñëpp ñu ngi toog ci barab bi ba ka defee rek ñoom seen si mi si boo xamante ni ñu ngi ko tuddee cubb mu baay la ñu tuddee ñëw seet si daara ji pour ñu waxtaan leen ci ramadan ñu tuddee jotaay bi ñu ngi ko tuddee jotaayu koor mu nekk bis bi nga xamante ni mooy bis bu njëkk ci maanaam émission bi nga xamante ni moom la cubb mu bàyyi commencé ci koor gi yàlla def mu njëkkee ko ci man ma defal lu ko trop kontaan ci trop wax dëgg yàlla di ñaan yàlla si bi nga xamante ni moom la cubb mu bàyyi yàlla na yàlla dimbali leen ba ngeen yegg fu nekk ci àddina bi am ay télé am lépp ba ñëpp lañuy dégg fu nekk ci àddina bi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla yombal ci barkeeb weer wu tedd bu nekk nii moo tax buñ ne jotaayu koor moom mënoo saa waxtaan lenn lu bokk rek waxtaanu koor te waxtaan bu nekk rek dafa war a tondoog jamono bi koy waxtaanee li kulli maxaalin makaanin bépp wax rek fa am para boo ko waxee moo tax ñu jukkoon tuuti ci waxtaanu koor waaye nekkut jàngale dafay nekk fàttaliku wante ndax ku ne xam na ne koor gi am na ñoo xamante ni seen bis yëpp ñu ngi koy def ci waxtaan ci koor ñi ñu ngi tafsir ñi ñu ngi def leneen kon bu ñu yàlla jaglale benn bis ñuy waxtaan ci koor kon dañuy wax ne kon nekkul jàngale waaye dañuy fàttali ko wante suñu bopp jullit ñi muy mbir moo xamante ni moom mooy weeru koor ndax wax naa la ci ginnaaw yëpp sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xamante ni lépp lu muy def rek bu koor jotee da ko gën a fulani da ko gën a def ngir ne weer mooy weer boo xamante ni weer bu gën a tedd ci weer yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ci xadis wala sax ñu njëkkee ay alxuraan balaa ñu dugg ci xadis yàlla wax na ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min xawlikum laallakum tattaquun mu ne yàlla moo ne yéen ñu gëm yàlla yéen ñu gëm ñi dogaleef leen ci yéen ngeen oor weeru koor muy weer boo xamante ni weer bu tedd la comme ni ñu ko digale comme ni ñu ko defee woon comme ni ñu ko digale woon ñi nga xamante ni ñoo leen jiitu woon kon yàlla boo xoolee lu tax mu loolu yëpp mu digle ko laallakum tattaquuna moom mooy njariñ bi mooy nit ñi ngeen jëlee ci taqwallah mooy ragal yàlla te mbir moom mënta gis rek ragal yàlla moom mooy dégg nga de li ëpp solo ci mbir bi mbir lu mu baax a baax asu bi nekkul taqwallahi rek yàgg-yàgg dafay mujj nekk lu nax saay moo tax yàlla ba mu koy digale sax koor nekk na loo xamante ni ñu métti la ci suñu mbokk yi maanaam séeréer yi moo tax yàlla da ko ràkkabal mooy dafa réeral dafa jël turam nëbbu ko su ko neexoon mu ne allahu kataba alaykum siyaamu mu ñëw ne kutiba mooy dogaleef leen ci yéen ngeen or weeru koor waxu turam ba léegi de loolu kon noo ci déggee mooy mbir la boo xamante ni ku dul yàlla su ko digle woon dana am ñoo xam ne ñu koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte moo gën ci nit ñëpp sax su digle woon koor su bàyyi koon ci moom dana am ñu toog fee ne man yonent bi góob moo kon dama or moo tax yàlla wax ne moom yàlla ci boppam moo ñëw ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam ba aaya bi jeex ngir ngeen jëlee ci taqwallah mooy weeru koor bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koor mooy mbir moo xamante ni yàlla moo koy fayal boppam loolu doon ci xadis na qudsi yàlla ne ne kullu amal ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajizi bihi yàlla moo wax ci xadis na qudsi ne man yàlla bépp jëfi doomu aadama moom moo ko moom waaye nag ba mu des koor man yàlla maa koy fayal sama bopp te ku ne xam na suñ ñëpp képp ku nekkoon ci entreprise di liggéey borom entreprise boppam bu la waxee na la weer bi maa lay fayal sama bopp kon da nga gën a bàyyi xel bu baax a baax li ngay liggéey pour bu ñëwee moo laa fay bu am solo kon yàlla su jëlee mbir yëpp julli baax na trop yow asaka baax na trop aj màkk baax na kazaalika ba ponk lislaam yi jeex yàlla ñëw ne man koor man maa koy fayal sama bopp kon ku nekk suñu ndek bu nekkee di oor war na gën a mën a bàyyi xel boppam xam ne mbir la moo xamante ni yàlla moo koy fayal boppam
dégg nga kadaalika tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadiis ne doomu aadama bi bu nekk ci koor mu ne koor nekk na loo xamante ni dafa am ñaari mbégte bu njëkk mooy booy dog ku ne xam na ne boo waree ba ngoon booy dog ngay kontaan trop trop ngir boo timee lekk yi kadaalika tamit yàlla nee na boo demee ba yawmal qiyaama daje gi nga dee yàlla mu lay fay di lay fay li nga xamante ni moo nekkoon ci or lu muy neexee ci yow ñaari yooyu moo nekk ci koor li saayimi farxataani farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaa'i rabbihi kama warada fi lxadis ba tey tamit koor nag nekk na loo xamante ni yombul ndax lu ko commencé fajar ba timis ñu ne la bul lekk bul naan bu fekkee ne taxawal laa nekkul ci yow rek ragal yàlla mën nga def leneen lu bokkut ak koor ndax benn borom xam bu mag a mag dafay jàngale bu am solo mu ne xam-xam fun nee na koor ñett nit ñooy oor ñu ne ko kan ak kan la mu ne am na koo xamante ni moom bu ooree dana fexe ba du lekk ba du naan ba du seeg soxnaam bu fekkee dafa am soxna waaye foofu la yem mu ngi jëw mu ngi def loo xamante ni neexul yàlla moom ci lu la nekk ko ngi jeex ko mooy kenn gi ku ñaareel gi mooy koo xamante ni bu ooree dana fexe ba juróomi ñaari cër yëpp yi nga xamante ni mooy yu feeñ dana fexe ba cër yëpp oor dana fexe ba moom làmmiñ bi du jëw bët bi du xool lu xaraam noppi du déglu lu xaraam tànk yi du dem ci lu xaraam loxo yi du laal lu xaraam koo tiim ba tey baax na waaye ku ñetteel bi moom moo gën a baax mooy ki nga xamante ni gannaaw moom ba léppam ooree xol bi dafa ooraale moom fexe na ba xolam yëpp dafay koor moom kooku mooy koor gi nga xamante ni mooy koor gu gën ci koor yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog nañ moom sahaaba yi ci jumaa yi rek benn waaye ñëw yonent bi ne kooku doon di ñëw nitu aljana la ba ko defee sahaaba yi ñoom seen lépp mooy xel bu baax benn ci sahaaba yi mu xaar ba julli ba pare mu ne ko sëñ bi damaa bëgg ñu am sa kër ma fanaan ak yow ay fan ma xam daal ma di jàngalante ci jàngal bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko di dimbalante ci lislaam di waxtaan daal di dimbalante ci yu bëree bëri waaye dina ko sunaa ñu dem fekk loolu yëpp moom lu noonu jéem a xam rek xam lu tax yonent bi ne kii moom mooy kii nitu aljana mu dem fanaan ak moom ay fan waaye gis na ne daal kooku mbiram yëpp bu julli jotee mu wàcc dem jumaa ji julli ji ñëw toog di wax lu baax di def lu baax ba ngoon gisul daal mu ne dina loo xamante ni bokk rek moom lu muy def affaire bi jaaxal ko trop mu ne ko sëñ bi lu tax ko yonent bi ne yow nitu aljana nga te man gisuma nga def loo xamante ni man def moo ko wala sama wala defuñ ko mu ne ko man de leen laa xam ne moom yàlla dimbali na ma si man su ma demee bay tëdd damay xool sama journée bi yëpp ma xool ba xam kan laa ci yore xaq wala kan laa ci jëflante loo xamante ni su ma tëddee moom yàlla mën na ma koo topp ma fexe jub dem ba këram waxtaan ak moom si njëkk ak teraanga baala ko ak xar soo ñëw tëdd sama lal bi ci loolu la wax dëgg yàlla ci laa nekk waaye kon xam ne loolu ci la koy yonent bi gis ba ne kii nitu aljanna moo tax koor boo ci nekkee rek lépp looy def na nga ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne mbir la moo xamante ni mbir mu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ba tey man lam yadaa qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni yow dangaa nekk ci koor yow fexe nga yaa ngi oor gaa waaye mënoo bay waxi caaxaan mënoo bay tamit jëf-jëfi caaxaan nee na yow sa koor gi de doo si amee lenn lu dul xiif dégg nga de ak mar naan te loolu ku nekk ci ñun war na muslu lu mel noonu di ñàkk lekk ba ngoon ba pare koor gi nekk koor goo xamante ni kooru nax saay la loolu dafa métti trop yàlla nañu yàlla mosal ci boobule koor ba tey abi hurayra radiyallahu anhu wax na ci hadis ba tey iza jaa ramadaanu futihat abwaabul jannati wa xuliqat abwaabun naar wa sufiyati shayatin mu ne weeru koor bu ñëwee day nekk weer woo xamante ni dañuy ubbi buntu aljana yëpp kazaalika tamit dañuy tëj buntu safara yi dégg nga sax dañuy tëj buntu aljana yëpp tëj buntu safara yi jéng seytaane ba du am benn jéng seytaane yëpp ba benn seytaane du am cër ci benn doomu aadama pour yàqal ko ku ne xam na ne loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la yàlla bu fexee ba tijji buntu aljana yi muy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kazaalika tamit nekk loo xamante ni dañuy tëj buntu safara yi jéng mbooleem seytaane loolu weer la boo xamante ni weeru formation la pour ku nekk suñu lekk
mu mën a jaaree ci loolu am aljana bu sedd ci kooram. ba tey tamit weer la woo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar. mu ne xadis la boo xamante nag bëri na borom ko xam ñu sam weerante naan dafa daif la wala mu daif wa ala kulli xaalin ñoom ñëpp seen wax ji boo xoolee ba ci biir ñoom ñëpp lu ñu wax mooy yor koor yëpp yor yërmaane la. ñoom loolu lañu wax du ne amul partage naan bi yërmaane la fukki fan njëkk yërmaane la fukki ju digg bi nekk dégg nga njëgalu bàkkaar bi mujj nekk dégg nga njëgalu safara ñoom ñu daal yor koor yëpp dégg nga rahmatullah. waaye boo xoolee li yonent bi daf ko partagé daf ko étape par étape moo gën ci ñu bëree bëri ndax nit nekk na koo xamante ñëpp loo ko jox te defoo ko par ay étape par étape da ci mujj tayal. ndax julli ku ne xam na ne julli yàlla bu ñëwoon ne warka'u ma'a raaki'iin rek noppi jug leen ànd ak waay julli yi te yonent bi ñëwul leeral lan mooy loolu ku nekk kon mën nay toog xëy rek xaaral ma julli juróomi julli rek te yéen a julli yëpp dem liggéey ba ngoon su ma ñëwee dara ma seet. moo tax yonent bi yàlla dimbale ko ba jaarale ci moom julli ba def ko muy étape par étape. julli bu nekk am na waxtu bu nekk am na ñaata julli ngay julli yi ñeenti julli yi ñett yi ñaar pour nit ñi mën say bàyyi xel baax a baax. moo tax lu gën a wér daal ci mbir mi mooy xadis moom maanaa bi am na solo trop ndax ku ne xam na ne yàlla bu fekkee dalay génne safara dugal aljana jël maana ci la jaaree ba dugal la aljana. ba tey tamit bu fekkee yàlla dalaa jégal sa bàkkaar yi jël maana ci la jaar ba jégal sa bàkkaar yi kon bu ko yonent bi partagé def ko étape par étape loolu dafay neex a dégg trop ci ku am tawfeex wala tamit ci ku am dégg-dégg bu baax a baax day yomb pour nga dégg ko. moo tax ba tey tamit yonent bi nee na weer la woo xamante ni képp ku ci nekk boo xëyee ba ngoon nekk ci weeru koor maanaam nekk koor boo xamante ni yaa ngi ci oor waxoo lu bon waxoo waxi caaxaan waxoo waxi kuréer ba tey nee na képp ku la saaga sax nga ne ko man damaa oor dégg nga xadis boo xamante ni Abi Hurayra moo ko solo yonent bi ne ni isa asbaha ahadukum yawman saa'iman fala yarfus wala yajhalu fa inni mbirum shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inni saayimun loolu mu nekk loo xamante ni lu am solo la ku nekk suñu war na saa bàyyi xel bu ooree. koor nekk na loo xamante ni boo ci nekkee rek yàlla da lay dimbale ba lépp loo laan def ci lu baax mu fulal ko def lu ëpp li daal lay fay avant weeru koor dégg nga kon loolu ku nekk suñu war na saa bàyyi xel ci lu mel ni ki xadis bi nga xamante ne moo ko wax ne képp ko oor fa ngoon dégg nga waxoo wax ju bon waxoo waxi kuréer benn waaye ju yëpp la ñëw rek saaga la man damaa oor mu tëkku la pour xeexee war man damaa oor loolu ci yow bu réeree nga ci am dégg nga loolu mooy nekk loo xamante ni mbir mu am solo la. kazaalika tamit weeru koor boo xoolee ba ci biir maanaam ñett mbir yoo xamante ni nekk na ci xadiis yonent bi ne ñett ñii seen ñaan kenn du ko dellu ñu ne kan ak kan la mu ne mooy ki nga xamante dafa oor dégg nga fekk ba muy dogee ñaan bu ñaan yàlla dogee noonu ak kan mu ne ak ki nga xamante ni imaam la bu ñuy imaam nag ñu ko ne imaam bu jàkk kese imaam bu joxe mooy képp ku nekk ci barab njiit rek imaam la fa borom kër gi imaam la ci këram njiit la fa ba tey borom entreprise bi njiit la fa borom jumaa ji borom daara ji ku nekk rek foo nekk am fa ay ñoo féetee kaw rek yow foofu imaam la fa kon boo jubee rek yàlla dafay nangu sa ñaan ba ci kazaalika tamit président bi kazaalika su jubee lépp lum ñaan yàlla da koy nangu mooy ba tey boo xoolee sax dañ naan réew njiitu réew du ko defar ku ko defar mooy nit ñi maanaam ñi nga jiite buñ jubee rek réew mi dafay yombal lijjanti waaye président bi lu mu jub bu ñu jiite bu ñu amee ay trop rek réew mi dafay naqaree defar trop waaye li gën a am solo si xadis bi rek mooy yonent bi li mu wax ne ki oor fekk ba muy dog rek moom koor gi yëpp loolu ñaan bu ndongo la boobu mooy bu njëkk bi bu ñaari bi mooy ki nga xamante mooy imaam bi nga xam ne dafa maandu mooy njiit mu maandu day nangu ñaan ak kiñ tooñ nit kuñ tooñ lépp lum ñaan yàlla dafay nangu kon loolu ku nekk suñu war na saa bàyyi xel ne képp koo tooñ ak diggante tooñ kiñ tooñ ak yàlla amul benn kiiraay lum ñaan yàlla dafay nangu dégg nga moo tax mu nekk koor nekk na mbir moo xamante ni mbir mu am solo la
waaye mbir mu bëri ay ngëneel la ngëneel yoo xamante ni kenn mënu koo takk kenn mënu ko waxtaanee ba mu jeex dégg nga ndax boo xoolee naafele ndax ba ci dem mu jaar benn waaye ñëw na ci man na oustaz man de démb si guddi naafele bu baax moo tax tey óolu déedéet ma ne ko koor ak naafele jot bokkuñu yool naafele yoolu boppam la koor yoolu boppam la waaye terewul nag boo naafele ci koor def na li gën ndax lépp looy def ci naafele ci koor dafay taxawaayu parce que da ngay am taxawaayu ku julli farata boo jullee naafele ci koor loolu moo tax am na solo trop boo ko defee mais boo ko ñàkkee def moom yàqu sa koor julli farata ci weeru koor benn julli farata yàlla da lay jox yoolu julli juróom ñaar fukki julli nga lay jox boo ko loolu ma ne ko waaye nag danaa leeral lan mooy maanaam ngëneelu julli naafile topp ko dem ànd moom julli yonent bi ñëwaat benn solution topp dëkk bi yëpp génn topp ko dem ci jumaay julli yonent bi ne li ma gis nii de moom am naa yaakaar ne su ñettee ñëpp dañ ne ñëw te yàlla mën a dem ba boole ko ci farata yi te day diis ci julli bi trop yonent bi ne xaaral ma toog sama kër julli ku nekk na jullee këram léegi bañ demee ba Seydina Abubakarin ba mu ñëwee ci xilaafa gi moom it noonu la continué ku nekk jullee këram rek loolu la continué woon Seydina Omar ba mu ñëwee moom moo fexee ba mu daal xool gis na daal bu jullee jugee ba pare ku nekk mi ngi toog benn juróom di julli julleem mu ne lii daal dafa xaw a métti war naa fexee xool daal di def mbooloo julli julleem mbooloo ndax donte sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defutoon ko waaye man moom dafa xam ne bu ko defoon rek day nekk loo xam ne day di trop si jullit bi waaye man su ma ko defee du nekk dara day nekk lu oyof mu dajale saaba yëpp ñu commencé def julleem mbooloo mu xool ki gën a neex si ñoom baat gën a mën alquran mu fexe ba jëlal ko muy kooku di jàng alquran comme ni ñu ko defee di naafile kan comme ni ko Sénégal defee yëpp ma leeral ko loolu yëpp dégg nga loolu noo ci déggee rek mooy nit ki lépp loo xamul bul def laajte woo ndax loolu la ñu alquran jàngal fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun lépp loo xamante ni xamoo ko rek dama laaj ci borom xam-xam yi dégg nga ba tey tamit boo xoolee njëkk julli naafile bu njëkk ba salafu saalihiin ñaa ngi koy def am na ñu laan julli du tolloog ñaar fukki raka ak ñett am na ñu laan julli tamit ñaar fukki raka ak juróom-ñeent waaye Aysa moom nee na yonent bi mësta julli naafile moo xam weeru koor moo xam lu dul weeru koor lu ëpp fukki raka ak ñaar boo ci tegee witar mooy fukki raka ak ñett loolu Aysa moo ko wax mu ne yonent bi mësul julli naafile lu ëpp fukki julli ak ñaar fukki raka ak ñaar boo ci boolee witar mooy fukki raka ak ñett dégg nga ba tey tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy ngëneelu weeru koor bokk na ci muy weer la woo xamante ni ku nekk su ñun rek maanaam boo xoolee sa wërsëg lu mu gàtt su koor ñëwee nga gis ne yaa ngi am wërsëg boo xamante ne xamoo fan la bàyyi ko loolu ñëpp xam nañ ci dara ñëpp ngay gis borom kër avant koor bi ñëw mu tiit trop waaye bu koor ñëwee rek ngay gis ne léppam dafa yomb wërsëgam day gën a yaatu wërsëgam bi lépp lu bëree ñëw loo xamante ne xamoo fan la bàyyi ko loolu yëpp yàlla moo ko def ci ngëneelu weeru koor mu nekk ba tey weer woo xamante ni boo ci nekkee sa bakkan bi da ngay fexe ba sàmmwaate sa bakkan di koy fexe ba jëlee ko ci lu bon mu dem ci lu baax ndax nit ki bu fekkee dafa nekk weeru koor dafa ñëw mu bàyyi lépp lu naan def di def lu baax bul ko xas da nga koy encouragé bul la yow avant koor kenn gisu la nga teg sa kaw bopp bi musóor wala kaala boo toll yaa ngi teg refaas wala nangam mosoo sol lu baax nga koy encouragé ndax koor diggante bu nekkee ci koor gi muy def lu baax amaana yàlla dana ko jégal bàkkaaram yëpp ci xadis bi nga xamante ne awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun xadis boobu boo si xoolee rek yàlla mën na ko jégal bàkkaaram yëpp ngir weer koor bi nekk nii nga koy encouragé pour mu gën a góorgóorlu balaa déwén mën naa gën a dimbale boppam waaye li gën a am solo ci koor nag mooy boo ci nekkee koor bu jeexee bàyyi laat yu baax génn sa bon yëpp bàyyi laat jëf yu baax ba danañ koor ñëwaat loolu mooy koor bu nangu fexe boo ci bàyyeekoo lépp lu la def ci lu baax nga gën koo def lépp lu la def ci lu bon avant koor nga bàyyi ko ba mel ni ki mosoo def lu bon loolu mooy koor bu nangu dëgg ndax boo xoolee bu seede wax na ne nit ki
bakkan dafa mel ni ki xale lépp loo ko tàmbal loolu mooy continuer ci moom dégg nga bu fekkee ne xale da nga koy nàmpal nangoo koo feeral du mos a fer mën na nàmp ba nekk mag doo xam loolu lan la loolu lu ko waral mooy xale xamul dara bakkan noonu la mel wa nafsu ka tifli in taamiluhu shabba ala ubira daay wa in taftim wa yanfatim mu ne bakkan dafa mel ni ki xale li nga xamante ne buy nàmp soo ko bàyyee rek day continuer nàmp ba abadan kon tamit noonu la dégg nga bakkan noonu la mel lépp loo nekk rek sa bakkan moo la ci dugal bakkan lépp lu mu bëgg danga koy bañ lépp lu mu bañ nga bëgg ko balaa yow na xiyam ni ñëw ma naan lay falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum ku nekk war naa bàyyi xel loolu te loolu yëpp mu ngi nekk loo xamante ni koor bu ñëwee yàlla da lay dimbale sa xel mag sa lépp lu baax lay xalaat guddeeg bëccëg subaak ngoon lépp yaa ngi xalaat lu baax jàkke yaa ngi fees def tisbaar takkusaan timis gee naafile kadaalika suba ci yëpp képp nit lu mën a biddanti bu ko jotee dootu biddanti dégg nga doonte sax dafa yeew ngir xëdd sax waaye xëdd boobu moo koy yóbbaale ba mu mën a am gëneelu maanaam ku julli fajar lu bëree tuyaaba koor ñëw ñëpp di yeew fajar man xaaral ma yeew pour xëdd kada boo xëddee rek bu yàlla defee ci too feex nga toog xaar julli suba gi julli ñaan soo ko dema tëdd loolu yëpp koor moo ñu ko may waaye li gën nag mooy su paree su koor gi jeexee nga continuer nekk ci loolu di julli waxtu yëpp ci waxtu ba dégg nga di julli fajar tamit kadaalika comme noonu nga defee ci koor loolu moo gën ci lépp moo gën nga def ko ci koor gi ngir xëdd bu koor gi jeexee nga bàyyi loolu moom wax naa ci ginnaaw ne loolu day tegtal ne koor gi am na ay du ci nekk ba tax nga koor ba pare continuer ci li nga nekkoon loolu moom amul benn solo li ëpp solo daal mooy su paree nga continuer ci lu baax ci li nga nekkoon lépp mu gën a nekk lu gën a baax dégg nga moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp loo xamante ni wax na ko ci koor muy ci ay xadis ak yeneen yoo xamante ne ay xadis xudsi la loolu dafay nekk loo xamante lu am solo la waaye nag ñu bàyyi xel ne xadis xudsi nekk na xadis boo xamante ni yàlla moo ko wax yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko wax ak kese du loo xamante dafa nekk lu wàcc alquran waaye nag nekk na loo xamante ni laa kenn du ko jaamoo yàlla am na ñu ne sax boo koy jàng la jëm tiyaaw booy jàng xadis boobu dafa am benn tiyaaw waaye boobu julee amul julli ndax yaa wax yàlla la gaa mais yàlla yonent bi kese la si waxtaan ak xadis xudsi bi mooy loolu xadis boobu noonu nekk na loo xamante ni muy weeru koor bi nga xamante ni ci la nekkoon di waxtaan mu bëri ay ngëneel trop waaye xayrul kalaami lu gën ci wax mooy wax joo xamante ni dafa tuuti te am njariñ xayrul kalaami maa xalla wa dalla wax tuuti te bëri njariñ trop ngi ñaan yàlla nangu suñu koor gi yàlla def ñu nekk dëgg ay rabaani yu na waaye bu ñu nekk ay ramadaani yu na dégg nga ramadaani yu na mooy koo xamante ni koor gi moo boole ak yàlla waaye yàlla boole dégg nga koor gi moo boole ak yàlla waaye duwul ne dafa nekkoon ci mbiru yàlla ba koor fekk ko fi dee benn moo xam ne na fexeel ba yow yàlla na la boole ak koor waaye bu la koor boole ak yàlla kunu rabbaani yu na wala takunu ramadaani yu na ñaan yàlla mu nangu suñu mbooleem koor nangu suñu ñaan yëpp nangu suñu farata yi ak suñu naafere yi mbooleem lu ñaan ci koor gi yàlla defal ñu ko mu nekk loo xamante ni muy ñaan yi nga xamante ni ñaan yi gën si ñaan rek na nga fexe ba ñaanal sa bopp dégg nga fexe ba yàlla musal la ci lépp loo xamante ni gàllankooru àdduna rek nga ñaan ko yàlla ci koor gi guddi ga suba ga ngoon gi yëpp nga ci bàyyi xel di ñaan moo tax ku nekk ci ñun rek nay fexe di ñaan yàlla di gën a ñaan ci weeru koor yàlla dimbale ko musal ko ci gàllankoor yëpp ñaan yàlla mu nangu suñu koor yi nangu suñu ñaan yi nangu suñu naafere yeeg suñu farata yëpp di jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin